ñu ngi leen di ziar ñu ngi lay ziar yaram. waaw maa ngi leen di fay di leen nuyu. di rafetlu nag seen taxawaay yéen depuis boobu bu affaire bi amee ba tey macha allah quoi gis nañ ni taxawaay ngeen ci taxawaay bu am solo. waaw macha allah waaw. ñëpp xam nañ sa digganteeg Aziz. waaw. loolu ci mën a fàttali rek. loo leen dund yéen ñaar. waaw Aziz ba muy soog a door aaram maag moom daanaka ñoo ko doorandoo. clip ñun fay nañ ñu fukk ak juróom sax clip tourné nañ clip ñu fay ñu fukk ak juróom xam nga loolu du tey. tourné nañ clip maag Aziz ñu doxee Dakar ba ginnaaw raay. xam nga loolu kon du tey. kon Aziz mbapat na ci aar mbapat boo xamante ni kenn dootu ko naatable Aziz kenn dootu ko présenté kenn. waaw di kontaan nag ci yéen seen taxawaay. di kontaan ci suñu kilifa yi toog Pa Moussa Sonko Aziz Jinne artistes yi ñun ñëpp ay doomu ndey lañ ñëpp a ngi nii naqarlu affaire bi vraiment ñëpp a ko naqarlu. di nuyu suñu njiit lay ananas borom Norvège parce que moo njëkk a yóbbu Aziz Dabala mu dem voyage. waaw lii daal ñoo ngi koy ñaawlu. waaw di wax ne waaw suñu njiit yi def nañ ci tamit parcours bu am solo parce que tamit ñun suñu njiit yi dama leen a wóolu trop man musuma tëdd xalaat ne ñi def ñaawteef bi duñ leen teg loxo man musuma ko di ko naatable dama doon wax na gaaw mu gaaw gars yi xam fu ñu féete mais musuma toog xel ñaar ne dañ leen di jàpp wala duñ leen di jàpp waaw. waaw adduna moom. parce que dégg nañu menace da daan jot ay menaces daal. adduna moom saay man mi am naa ay noon sagam ki ñu gën moo am ay noon Seydina Mohamed kon man mi am naa noon keneen ak keneen am na noon am déet. waaw loolu moom du ma ci xuus parce que maak Aziz dañ doon ànd ba ma tuddee ko doom waaw ànd bi rafet torop waaw léegi bañ demee ba xam ne ku ci nekk yaa ngi demal sa bopp. kii aw nii teewul ba tey mu ngi rafet n'est-ce pas. mais bañeel daal yàgg na ci dëkk bi parce que noon man pour man noon sax ci làmmiñ lay yem mais noon ba ci rey moom kooku jéggi na noon waaw. waaw Aziz moom depuis 6 mois waaw parce que sama biir wax sànq nee naa la dañoo dem ba xëy na bokkatuñu yoon kii aw nii teewul ba tey bu ñu tasee programme wala waaw mu ngi nice daal parce que koo dem ba tuddee sa doom sa trésor kon kooku doo ko bañ yaakaar naa waaw mais liggéey am na fu muy toll ku ci nekk da ngay xool li la arrangé am déet waaw mu nekk nit ku baax maag moom ñu jóge fa def dikkoon mu rafet trop maa ngi nuyu Aline Ndiaye ki bind dikkoon borom Pikini production ñu jóge fa def leneen ak leneen ci dëkk bi yàlla boole waat ñu ci lay ananas ñu bokk groupe moom ba muy dem Russie man sax dewuma waaw man dewuma moom moo demoon après à la fin man laa dem ba ñuy dem Qatar man ci lay soog a dem waaw loolu yëpp suñu borom daal du fay du fay kii wax rek kii liggéey lay fay. Aziz liggéey na ci aar bi loo xamante ni kenn dootu ko naan da liggéey na wala liggéeyul waaw te wax dëgg fa yàlla ku amoon yoon la ku fi xajoon la parce que yaayam dégg ngeen Aziz dafa sonn ci yaayam ak papaam Aziz lu mu daw bu dee 100 000 la 50 000 yi seen kër lay jëm waaw kon kooku du ñu def lu dul ñaanal ko Aziz même ku ko xamul man damay romb ay nit bu may ñëw barke Sëñ Touba damay dox mais nit ñi fu nekk lañ may taxawul di ñu ñaanal di ñaanal Aziz ak ñëpp waaw kon daal ki jëf-jëf bi ñaaw na trop. ngeen bokk li nga xamante ni moo di milieu bi. tey bu ñu nee milieu bi kenn mënu cee génnee ki nga xamante ni moo di Nabou Leye ngeen koy dégg ci li nga xamante ni moo di problème bi tey coow li bari na ci côté am lan nga ci yow. waaw mooy li ma la xam nga adduna moom. adduna dafa doy waar te adduna kenn xamul nit parce que des fois nga gisé nit parce que man benn jour mos naa taxaw ak benn nit ne ko man du ma dem soirée buñ ma woowul man li may dem artistes yi li may wax sax artistes yu bari xam nañ mu ne ma yow ak ni nga mel ni yow non gëwuma la yow da ngay dem ay lieu ma ne ko pourtant du ma dem ay lieu maanaam est-ce que comprendre nga mais nit ki buñ ko gisé ci solo ma ki waaw yàlla daal moo xam nit te yàlla nañu yàlla sàmm dañu jox xel bu baax bu sell ak xol bu baax. parce que man même Russie boobu nga wax bu ñu jógee Russie répétition yi Nabou Leye mi ngi ci woon man yor naa image. waaw mooy li ma la wax ñun ñëpp famille lañ. ñun ñëpp. jël Aziz kër Nabou Leye laa ko doon jël. waaw
ma est-ce que jàpp nga ni moom war na mën a bokk waaw bu ñu ko ci tuddee yow noo ko gisee. waaw nu ma ko gisee ko tax na maanaam depuis sarax bi laa fi gëj parce que maa ngi naan non man yaay Aziz mënu ma ko xool parce que ku tëddoon ba guddi ñu yee la ne la Nabou Leye dina bokk ci lii doo ko gëm ba tey nii may wax ak yow nii même bu ma gëmee des na quoi waaw parce que ba tey nii ku ba ma waxee man la non mënu ma gëm loolu parce que ak Aziz ni mu ma la nag Nabou Leye Aziz da ngay wax sax mu ne la Nabou Leye waa ngi seetaan benn sortie sama jooy keroog sama néeg mu ne Nabou Leye sama doom la di ci wax lu rafet Aziz daal dafa nekkoon nit ku yaatu ku rafet xool Aziz man musuma gis billahi wallahi deena moo ngi ci dëgg maa ngi ci fen Aziz musuma gis mu mer Aziz même tournage dikkoon yi heure añ bu jotee non dañuy ree bay bëgg a dee Aziz du merloo kenn Aziz musuma gis mu mer barke Seydina Mouhamed. d'accord ñu gis ne faat bi daal dinay bëri lool ci li nga xamante ni moo di réew mi aussi bu ñu jëlee exemple vidéo bi nga xam ne Aziz mujj na ko def ko ci site bi di Wassare moom li mu doon insisté mooy ñu teg li nga xamante ni moo di peine de mort ndax d'accord na ci côté boobu aussi benn côté. man de wax dëgg fa yàlla du ma jug ci loolu maanaam bu fekkee ko wax ñu rey la man dinañ ma rey mani dëkk bi nañ fa teg peine de mort parce que fekk nit ci appartement am rey ko parce que loolu dal ko mënoon na ma dal mënoon na dal keneen ak keneen yaa ngi dégg suñu papa Youssou Ndour mu ngi koy wax ci benn kii nee na moom it lii dal Aziz nii naroon na ko dal kon yooyu war nañ ci teel a jël décision gis nga tubaab tey bu fekkee maanaam lenn day lore dina ci jël benn décision boo xamante ni même bu doon lore maanaam bu doon lor 6 personnes non dina jafe pour mu lor benn personne nañ ci jël ay matuwaay yu mat sëkk moom la Aziz waxoon jëm si yàlla si loolu laay dëggalal sama tànk peine de mort parce que dëkk bi dafa jaxasoo man ci booru arène bi laa dëkk man du ma seetaan lamb du ma dem lamb mais bu ñu dóoree sama biir néeg la may fekk te man pourtant dew ma lamb te maanaam boo génnee ci biti boo gisee booyee da ngay gis ku yéeg saret këppoog saret bi kon dëkk bi nañ ci jël daal ay matuwaay yoo xamante ne muy yéen muy ñun muy keneen ak keneen ñëpp ñu aar leen parce que tey ku tëdd sa néeg sa xel du dal man ba fee bi amee barke sëñ Tuubaa mënu ma lekk lu jàll parce que toujours maa ngi xalaat am stress am problème parce que lii dafa ñaaw waaw dafa am loo xamante ni faaw ñu laaj la ko waaw mënuñu jàkkaarloog yow ñuy dégg ñu naan Aziz di wax lobby di wax lu ne te nga gën ñu ko xam yow loolu ñu mën a waxal ci loolu waaw man li ma ciy wax tënk naa ko mooy maanaam Aziz yàlla moo ñu boole te koo àndal ay kilibu artiste sax bu ma la ko waxee sax xëy na doo ko xam ay kii emprunté te mu woyoon emprunté waaw ku tourné yooyu yu yàgg yooyu nee naa la tourné nañ clip ñu jox ñu 125 tourné nañ clip amuñu lu ñu fayee ñu dox mais ba ñu demee parce que Aziz maag moom ànd bu rafet lañ ànd vraiment bañ demee nag ba ku ci nekk war a ber sa groupe man dama dem beru moom mu beru teewul ba tey affaire yi mu ngi naaj maag Aziz barke alxuraan ba ni mu génnee àdduna maanaam mosu ñoo werante Aziz man la gën a rus ci àdduna am na benn fecckat bu ñu doon àndal taxaw na fii seede ko maanaam du siggi xool ma Aziz ba may ngénte turandoo moom moo njëkk a indi sama ko ñoom Ndeye Gueye ak ñoom ñëpp kon kooku nit ku baax la man loolu laa xam ci moom daal parce que affaire aar laa sekkoon ak moom ak xameel bu dëggu waaw leneen li ci des nag li nit ñi di wax ginnaaw nit ñi ñooy taxaw palaasu yàlla ak palaasu juge nit kon loolu ñoo xam mais man du ma wax loo xamante ni suba dama fiy jógee ñu teg ak ma vaar naan ma kii moo fi waxoon lii man lu ma xamul du ma ko wax waaw jërëjëf da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.